buur na nga def. barikaat. kon yow génn ko ba léegi suba mooy sa délai bu suba yaa ko gën a xam ndax waxoon naa la ko jëlul nga di ma xool nag te boo génnul bu soobee yàlla bagage yi di nga gis ñu ko jënd bu soobee yàlla maa ngi dem nag foofu laa yem. Soubeyrou mën nga maa baal rek tuuti minute. ñaata minute du yàgg rek. du yàgg. Soubeyrou man seq nañu kóllëre gu ne man ak yow. teraanga gu ne seq nañu ko man ak yow. yàqaloo ma yàqaluma la. te am na loo xam ne alali àddina jaru ko. te enquête naa ba xam lépp fu mu jóge ku ko amul. gis nga chef de quartier bii fi ne ànd ak ki gàngooram di la xoqatal ak di la tiital ak naan la boo deful nangam gi sax yëg naa ko bu la jaralee nag yow mu yàq sama digganteeg yow li ma lay defal chef de quartier bi defalu la ko mais je suis au courant de tout wax ma dëgg rek. waaw moo ma ni buur na nga ko génne. yëg naa ko. nga teg ko fan. man ma am ak yow problème moo gën may am ak moom problème. oui. c'est son père. père. père ci loo ne. baa yaa ngi ci jàmm. père ma mel na ngaa sonn di. oui sama benn métti boo xam ne. oui. sa waay père kii sama xarit la. sama boy la quoi. kii. saa neew mbaay. mais tur bi ça me dit quelque chose. non kii mooy toj koñ bi. waaw waaw carte gi moo koy yëngal. loolu moo tax may ànd ak moom xam nga rek daf ko sama boy. fu ma dugg ànd ak moom. per xamee woon. xamee na ni ma ñaxee koñ bi. ma ñaxee. xale yi mën lañ jox nopp mag ñi mën lañ bàyyi xel. illa ñoo koy yóbbu. kii nii sama xarit la. lépp lu muy dugg si lu baax. daf may yóbbaale. moom moo la dàq def loxoor téeméeri junni yoon moom def lu ñuy tere rek ci la dëkk lu tax waa quartier bi bëgg ko fee jële bu meloon na mu wala mel bu fi toogee 200 ans it kenn du ko fi jële waaye yow juboo yow tamit faw nga daw génn saako yi Soubeyrou gis nga chef de quartier bi xamalu la dara man mii maa la xamal dara man mi nekk ci li ngay liggéey muy lan. Soubeyrou këru jàmbur yi ngay jënd ci suuf këru ndono yi ngay jukki ñenn ñi di bàyyi ñenn ñi xam naa ko sa pàkk bii nga def sa bagage yi borom kër gi ko moom kenn xamu ko dafa faatu teeree ba nekk fa rek xamuñu njabootam nga dem wut say këyit dëgg ci di nga indiwaat këyit gi te parce que dinaa ko dénoncer sa kër gi ci angle bi 6 étages bi 3e bi 4e bi nga def ko ay néeg di ko louer amoo këyitu hôtel di ko louer ay chambre de passe kenn du joxe carte d'identité kenn du leen identifier je suis au courant dinaa la dénoncer a yow wuyu ma bàyyil wax bàyyil noonu léegi ma dinaa ñëwaat ñu gën a waxtaan dégg li ma la wax bàyyil noonu rek mu sedd dégg nga bàyyil noonu dinaa ñëwaat ñu waxtaan dégg nga bàyyil rek mu sedd dégg nga pas sérieux amoo benn jom tapet bi nga doon waaye yow Damel mi kan la mën a xoqatal yow xaaral sax yéen faw ma jóg ci yéen allo waa Aïda ça va bien foo nekk da ngaa génn boo dëppee balaa ngaa dugg sa biir kër mën ngaa ñëw fii ci rek jaar ci man dama la soxla c'est urgent waaw jàmm la merci xaaral rek yéen ku jógul ci yéen du baax. kii lu mu ma présenté c'est de l'or kii dama ko gëm kii sama genn wàll lay mais kii non macha allah mais néanmoins man yow moom dama lay téye bu baax a baax parce que comme que kii moom ma la wan mais yow moom bu wax dara mais Ndakaaru mais j'avais prévu pour affaire financement kër yi. financement en porte à porte yi. waaw. waaw dëgg la xaar. Sané
léegi xaar ma ci biti ma am lu ma réglé ak paa bi ma ñëw ñu continuer lu ñu doon def. waaw. dama rek. père. léegi affaire yi nu muy demee. 5000. 5000. waaw. kër gu dee 5000. waaw. non père yow loolu dafa tuuti. 5000. 5000 dafa tuuti. dëkk bu métti bi. réseau de plus nag dëkk bu métti bi moo tax nga war tee mën a def kër gu ne 2 junni. 2 junni. waaw waaw ma mën dara. père yow yaa ngi gàddu coow li fu mu nekk nii ci quartier bi ñëpp di la waxtaanee. père boo defee junni daanu de. yow loolu wax loolu damay d'accord. waaw dafa loolu. 2 junni ah. 2 junni kër gu ne. waaw d'accord xaaral ma. ok. père. Dinaa la gan. Lu bees. Bàyyi nag sama saak. Asi booy wàcc nga. Ci loo ne. Nam naa de. Ci loo nekk jàng. Nii tranquille. Namu naa. Wala ba waa na changé nii. Gis naa lekk sa xaalis de. waaw sa tey lan la tamit. Bàyyi tooñ. Ma ko bàyyi tooñ. Macha Gis naa la. Lu bees. Waay jàng. Waaye yow nag te kumba patron bi nii la ko nobee. Dañoo ko sonn nii dina kumba rek lay nooyee. Bëggul kenn ku dul kumba. Xale bu góor bi de. xam nga ni ñu gisee ak ni ñu soroo xaw a tekkate. Xale bu góor bi gis ñu rek tàqal koog sagawam. ba muy wax ak ñun da doon lox. foo leen jëm mu jigi mu ne. daf ñuy yóbbu. waaye kumba ne ñett. duñ ci dal. kumba maa ko jéppi ci moo soof. moom déjà nabul Mody macha allah yàlla teral na ko. gis nga place yi mu am bi nekk HLM moo ci gën a ndaw am na place Touba te leen partout mais kumba moo tax chaque jour bu xëyee foofu lay dem toog. waaye yow. ak moom ni mu jonga maa ne nga foog ne waru ko woon mën a lekk wërsëgam. waaye daa bëgg dara kumba si bëggul dara ci. daf ñu iñaane. moom xam naa moom koy ñëw dégager dugg. loolu nga gis. pourquoi pas duñ ci lekk suñu wërsëg. saxe la gis yi. waaw. mine de rien su ma demee place am. madame Ka. mooy bras droit wu Damel amoon nag Damel amoon ay teraanga yoo xam ne si moom mii loo xam la ko teg bu mu séddale ko ma ne ko dañuy dem duñu tëb soxna Mati parce que soxna Mati tout ce qui est association si gox bi soxna Mati moo ko yor tout ce qui est jigéen ñi lu ñuy lépp lu ñuy def soxna Mati moom presque moo gère yooyu yëpp mu amoon teraanga boo xam ne nag tey jii nii da koy joxe nii looloo waral suñu teewaay fii. dëgg la ah soxna Mati maa ngi lay nuyu bu baax a baax xam nga Sanew mii sama nit la moo tax ci genre yi may andi yi nii lu ci bëri di ko dox damay soxla wéttal moom mooy sama wéttal fu ma dem moom laay yóbbu balaa maa wax mu tàmbali mu mën a àggali ndaxte wax dafa xaw a métti foofu nga am léeg-léeg ku la jàppale te moom loolu rôle boobu moom laa ko jox man nag ndaw laa doom Damel yónni ma ci kan jeune fille yi Sanew ne ma yaa leen jiite joxu leen financement nag daleen ko may te yàlla rek tax ndax gis na seen taxawaay ci quartier bi ndax da ngeen ñuy organiser lu ne di ci daw di ci dem ci ne loolu moo tax mu ne day yëkkati benn somme bu ndaw rek teg ko seen loxo ngeen séddoo ko ci taal asam bi bii nag 250 000 sel waaw ah ñu ne ñu ngi kontaante bu baax. ci fekk si bi ñu fekk si ci kër di rafetlu bu baax a baax. ndaxte yaakaar naa ku yëkkati alalam jox la. kooku bëgg na la. di leen wax rek na la boo tëddee
nga nelaw te xam naa xale yi incha allahu rabbi ñoom ñëpp sama ginnaaw la nekk te lu ma leen wax dinañ ko def dina nekk seen kanam nekk seen ginnaaw bu neexee yàlla boo leen tëddee daal nelaw leen moom bu neexee. kon baax na kontaan nañ soxna Mati maa ngi ñëw dem. doo toog. non bàyyi dem fi ñu war a dugg dafa bëri maag saa yi fi ñu war a dugg dafa bëri. waaw kontaan nañ trop. merci beaucoup waay. Mohamed. waaw maa ngi dem. waaw incha allah waaw la woon faw na. waaw d'accord nañ dégg daa bari. waaw merci beaucoup. ay toog naka liggéey bi liggéey bàyyi di soof li ma dégg nga def moo dina dégg naa da leen doon toog mu nekk noonu boo lay toog tam nga bañ ko ñàkkee sa si kanam nit yi waaye xam ñàkkee sax moom daf ma sonal leen daf ma sonal yow moom daf ma sonal trop dalaa sonal ba pare nga xëy di liggéey place am am na may def munoo xëy di fa liggéey ba pare nga ne du la topp munoo nekk c'est impossible. asalaamaaleykum. soxna si. waaw ça va na ngeen def. ça va yéen ci jàmm. ñoo ngi ci jàmm. ça va. ça va na ngeen def. ça va alhamdulilah. ça va na ngeen def. alhamdulilah. waaw ça va papa. Lépp jàmm. lépp jàmm waaw toog leen. ça va na ngeen def. ça va alhamdulilah. ñu ngi ci jàmm. ça va ñu ngi sant bu baax a baax. ah soxna Xadi waaw. kii nag mooy Ndakaaru waaw. sama xarit la bu baax sama mbokk géwël la fépp fu muy dem dama fay yóbbu waaw. tey jii nag dammel moo ko yónni woon jox ko xaalis ne ko da ngay dem si réseau des femmes nga joxal ma leen ko man nag maam kóolte si yow ñëw tey jii nii fii si kër gi pour moom mu wax ak yow te wóolu naa trop parce que yaa yor réseau des femmes mi ngi nan Dakar. xam nga saa new moom daa baax. ndaxte ku làq sa mbaax di wax sa mbaax moom kooku kenn gën a kaa gaa. waaw man nag ndaw dong la ndaxte damel moom moo ma yónni ci femme yi financé wu leen de mais da leen koy may rek te yàlla rek tax pour ngeen séddoo ndax gis na coono jigéen ñi daj ci quartier gi loolu moo tax mu ne sama jigéen ñi foo ma teral leen te teral bi nag waaw bu ko yëkkatee nag dafa am lu xew ñuy wàllum chef de quartier bi xam nga léegi dañ koy voté waaw mu bëggoon tamit ngeen jàppale waale ko ci waaw xam ni lii du dara waaye luy ñëw mooy dàq fuuf ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax lii nag bëriwul 300 000 waaw mu ne ma teg ko seen loxo waaw li nga wax dëgg la kontaan naa maa ngi lay remercier di remercier Sane mi nga xam moo la fi indi nga xam ne dafa am confiance ci man ba indi ma fi parce que ku ne gis na réseau de femmes bi ma yor macha allah ñun ci dëgg la ñuy dox waaye di nga xam ne ku ñu yëg ñu yëg la dinañ la jàppale dinañ topp sa ginnaaw parce que jigéen ku ko doole rek dimbali ko jox financement dimbali lii du financement may la kontaan nañ ci macha allah dinañ leen jàppale te di nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw bu leen xalaat dara ah kon baax na ñu ngi seen ginnaaw merci beaucoup kontaan naa jërëjëf mi ngi ñëw dem ah amuñu toogaay waaye vraiment Xadi waaw kontaan naa yow séddale ko rek amul benn comme mu waree rek ku war a am dina am am naa kóolute si yow après dinaa la woo dinañ déggoo incha allah jërëjëf waay merci beaucoup ah vraiment kontaan naa bari na di yàlla nekkoon sama xel daal mooy ma liggéeyal sama bopp waree def moom daa yàgg moom am tuuti départ te dem di jënd tissu di jaay sama bopp di liggéeyal sama bopp lu mu gën a ko waree def moo yàgg même bu dul dara moo di ko koridi de te ànd taxul toon kaali kaaru ah même ay ma def commerce bi rek waaw moo gën de nga jóge ci marché bi sax nag mooy loolu marché si boppam moom ça te va même pas ñu waxante dëgg yàlla baax na ñaanal ma rek ñaanal sa bopp xam naa ni naaj wi tàng na waaye lu ko jar rek ku ko jar waaye lu ñuy nekk nii jaamu yàlla da cee ne du dëgg
te ku nekk ci ñun xam nañ ni situation bi fi mu toll nii c'est alarmant ndax ñii fi nekk jiite quartier bi bëri nañu histoire te liggéeyuñu te mën nanoo tooñ waaye ñun duñu def comme ñoom kon dañuy mel ni ñoom te waruñu ko mel li tax ma woo leen mooy jublu ci liggéey bi dafa jot wees na sax nag ndax am na lu ñu rëcc te bu ñu perte temps Seynabou mii ak moroomi jigéenam yi yow nga jaar na le Talla jaar na le Aïda li mu war a defit mu def ko fukki kër ak ñett yi ñu waroon a tànn yomb nanu waaye boo ko defee ñeneen ñi lañuy frustré wu mën na indi frustration parce que ku ne danaa lu tax jëluñu ma dugguñu sama kër niñ koy defee ñun nañu focaliser wu ci signature yi rek 1000 signatures yomb nañu du dëgg fexe am suñu 1000 signatures rek téye te bañ a booleeg dara ak coow. père wow. ah maa dikkaat de père am na yenn yoo xam ne man xajuma ci man saafara mbooloo laa waaw te sànq maa ngi lay wax sama biri wax xale yee ma jox nopp wante mag yee may bàyyi xel ndakaaru nag 500 000 yi nga ko waxoon waaw au lieu mu joxe ko 300 000 la joxe foofu kër gu nekk mu joxe fa 5 000 au lieu de 10 000 francs. yow Ndakaaru moom moo tax ma xam la mais am na yoo xam ne dafa tëb ci diggante yow ak Ndakaaru de yow bi may jox information Ndakaaru bii Ndakaaru daf ma may ma nga génn si biti. te nopp amul kubéer maa ngi woon fii di leen dégg. dégg ni muy déggee. ñu doon déglu. déglu. dafa dañ kumpa. déet xam Ndakaaru moo tax ma def loolu. mais loolu dañ kumpa la dafa tëb sa diggante ak Ndakaaru bëgg ñu di ma ko wax. xam ko de moo tax moom. non non c'est-à-dire man est-ce que li ma lay wax yaa ngi koy dégg bu baax. lu xew. lu xew ci Ndakaaru. kii tey suba sax lu fi ànd moom Ndakaaru. Ndakaaru présenté ko. mu dem mu ni dafa gis Ndakaaru 500000 yi ma ko joxoon Ndakaaru 300000 la joxe. def loolu information ba ma koy wax Ndakaaru n'était pas là nekk fi woon donc Ndakaaru daf na ko may ma. Ndakaaru kan la doon def financement. Ndakaaru bon maa ko jox pour mu dugg ci kër yi pour joxe financement. jox femme yi financement. waaw finance da leen jox 500000. au lieu de 500000 Ndakaaru 500000 lañ ko jox muy wër di joxe 300000. waaw lii daal moo doon woote bi bu ci nekk nag farlu ci te jublu ci liggéey waaw. incha allah loolu mooy dëgg. lu bañ a nekk daal. allo waaw waaw baax na maa ngi ñëw ko waaw dafa am lu ma doon def waaye noppi naa maa ngi ñëw merci beaucoup ngeen jéggal ma de waa Aïda kon kaddu kaa ngo boo amee loo ci sànni rek ku ne sànni ci kaddu te xam ni nag jot amul ñu yeewee ko buur wax dëgg yàlla man kontaan naa ci ndaje bi nga woote nii mbir mi daal lenn la dama bëggoon daal violence moom nañ ko tegee nele ndax man mii sax xajuma ci violence Talla bu ngeen jógee ñu xool signature nuñ koy amee ndax comme li mu wax 1000 signature moom yomb nañ jafewuñu mën nañ ko am fii mbirum xeex ak xuloo nag nañ ko tegee côté ndax wax dëgg yàlla man xajuma si Seynabou noonu laa gisee daal Talla ne non moi je suis pas d'accord. Non mais parce que chef de quartier ça fait plus de 20 ans muy liggéey moom. xam naa ko kooku moom day def lépp moom pour provocation te man ku ma provoqué man ma wuyu. ku ma dóor man lenn laa xam garsa laa xam. di bul tudd tur boobu nag yow tamit Talla bul def loolu ce n'est pas de l'intelligence
moom daf ñuy provoquer ak yooyu nga bàyyi ko ci biir. ne répondez pas aux provocations loolu la ñu bëgg comme ça ñu jaxase leen ak koñ bi yéen nañ bokk ci ñun ñi civilisé ñi bàyyi leen ak coow li en matière de politique du violence du doole intelligence la ñun nañ jël intelligence bi ak yar gi ak teggin gi ak dal gi bul dugg ci loolu yow xameewuma la sax loolu du dëgg sëy na waaw loolu moom dëgg la moom comme ni nga ko waxee rek ñu defee ko ba mu gën a rafet rek comme ni ko Aïda waxee ñu defee ko ba mu gën a rafet rek waaw moo gën daal bu fenn dëgg la gën wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu du jotaay bi di gërëm it buur waaw ndax boo xoolee première fois bi ñu fi ñëwee dañ ko proposé lu mel nii mu bañoon amaana sax ñun gisee woon nañ ko neneen mais après lañ comprendre moom la lu ci jublu woon yow it wax dëgg yàlla ñun doy nga ñu surtout man moom wax dëgg yàlla doy nga ma ndax kuy fekk ay doomu aadama yu wóor ba ngoon nga leen di dimbali ci sa doole te kenn fekku la ci wax dëgg yàlla yeyoo nga jërëjëf kon jërëjëf man sa ndogu yooyu yàgg naa ci ndogu te it lépp lu ma ci ndogu maag samay moroom yàlla na ko suñu borom fay waaw ndax ba ngay dimbali waa koñ bi boobu wutoo fi dara kon dinañ la jàppale te dee moo ma fi jëlee ci kàttanu yàlla jërëjëf kon baax na ñu def noonu waaw dal na yàlla sàmm leen waaw ngeen téere merci bien au revoir merci au revoir merci merci xam nga nag da ngay nett déet waay waaw da ngay nett Ndakaaru boobu laa wax damaa bëgg léegi nga topp ko loo gis ci moom rek nga ñëw wax ma sinon man dinaa woo Ndakaaru déet bu ko woo kon mel ni dërig wala rek inter rek mbaa Colombo wala ñu woon Dakar. déet baa ma nekk dërig. d'accord naa leen Dakar jugal nga dem defal ma loolu loo gis si Dakar. ak leneen nga ñëw wax dégg nga. mais dafa woo. moo ko dégg nga ça ok. mel ni comme Colombo ni bopp bu kabu yàdda bi. waaye dama mere naa la de. lu def. waaye yow ndeke Dakar nii la mel. bàyyi Ndakaaru suma nit la. Ndakaaru biiram bii ku ko gis xam ne loolu baa kese la. du loolu. ay sikki ma mu mel ni benn la de. damit la du loolu de deful dara adduna bi ñëppay dóoru. man sama main gauche bii sax man wóoluwuma ko. waxuma la de sama main gauche laa wax man sama bopp laa wax sama main gauche man. sama main gauche bii wóoluwuma ko. wóoluwuma loolu la demee ñëppay dóor man Dakar ba ma koy jox loolu xam naa ne bu mu demee da siy def dara mais loolu laay def pour mën a xam pour mu ko téye. yow Dakar yooyu dóor la. waaw damaa xamul man nu may nekk femme. yaa ngi dégg ngay jox ay financement ay femme doo ma ko jox man nii femme ma yóbbul ko ay femme ndax ëllëg bu ma leen soxlaa. waaye côté bii la. waaye côté bële ba suñ ko yow laa koy jox nga du yóbbu ko. man mii sa soxla boo ma joxee xam nga ne Dakar lay dóor waaye man boo ma joxee du ma la dóor. man de xaw ma. waaye dama man bu ma la doon dóor naa jaar samay takkaay jox la. yow takkaay boo ma ko joxee lan la intérêt tax nga doon ma ko kat. dama cuubu nga de. lu cuubu. waaw baax na. lu cuubu. waaw du noonu nga ko gisee ba tey baax na. yow lii kii yow lii lan la. mu ne waar na dëkk bi ñëppay dóor koo jublu mu dóor la jabaroo maamoo ndeyoo lépp dafa dama sonn